aousubillahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen mu mel ne kon mbokk yi di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bi nga xam ne tey moom la ñu nekk muy nisfu shawal bisu màggalu Maam Borom Cham Serigne Maam Morom Soxna Jaara Bousso mu mel ne kon mbokk yi fii nga xam ne moom la ñu leen nekkaloon ci suba ak léegi gis ngeen ambiance bi, gis ngeen ni nga xam ne moo di temps fort yi fi jot a génn gis ngeen itam kilifa yi nga xam ne jot nañu fee jaar ci bis bi, gis ngeen itam taalibe yi ni nga xam ne noonu la ñu àndee ak ki nga xam ne moom moo woote bis bi fii ci këram ci Mbàkke mu di Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Moudassou Mbàkke mbokk yi ci pàkk boobu la ñu nekk tey ci bis bu tedd bi waaye ci jamono ji nag ñu toog ak kenn ci mbokk yi toog ak kenn ci xarit yi toog ak kenn ci wëlëre yi di Serigne Modou Kara Mbàkke moom Serigne Bassirou Mbàkke Anta Ñang ñu koy ziar Serigne bi di yeesal sunuy ziar ci moom Cheikh Modou Kara mu mel ne kon noo ngi la fekk ci wetu Serigne Abdoul Ahad mii toog nga ñëw bokk ak moom bisub maam ji nga xam ne yéen a ko bokk yéen ñaar ñu bàyyi la nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafay jëm ci bis bi borom bis bi ak jëmmam ju tedd ji. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci pàkk bu tedd bi di Mbàkke Bawal Mbàkke Xewar gi nga xam ne fi la sun maam ju baax ji nga xam ne fi la nekkoon doon liggéeyal boromam ba tëdd fi tey ñu di ko fàttaliku ñuy muy borom saam di Maam Mor Jaara Mbàkke waaye ñu ngi njëkk a sant yàlla sunu borom ci tawfeex ji ñu defal ci fekk gi ñu fekk bis bu tedd bii tawfeex jooju ñu sunu borom defal ñuy sant loolu ci moom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare bu baax mbokk yi yëpp rawatina nag sama mbokk mu baax mi nga xam ne mi ngi sama wet ni nga ko waxee léegi muy Serigne Abdoul Ahad Mbàkke tey jii ñëw nii ci këram bokk ak moom bis bu tedd bi suñu bisu maam bii ni nga ko waxee léegi mu bokk ci bis yu tedd yi ndax yàlla sunu borom dafa wax ne wal xaaqibatu lil muttaqin ak mucc ñi ko yàlla defal mooy ñu ragal yàlla ñi daal ni it innal arda yarisuha ibadiya salihun yàlla sunu borom ñi muy doon loo suuf si mooy gaa yu baax yi jëmm ju tedd ju baax ji ñuy fàttaliku nag muy sunu maam ju baax ji di Maam Mor Jaara daa bokkoon ci jëmm yooyu daa bokkoon ci gaa yi yàlla yu màgg yu tedd yi kon kooku yaakaar naa ne buñ ñëwee ci ab bisam di ko fàttaliku di taataan ci ay xéwalam yendoo jàng alxuraan yendoo jàng xasida yendoo def ay salaatu alnabi yendoo ñaan yaakaar naa ne lépp lu fi ñaan lu fi waay ñaan yàlla sunu borom mën na la ko defal muy bis bu am solo Maam Mor Jaara nag ni ma ko waxee léegi ci gaa yi yàlla yi la bokkoon ndax koo xam ne dañoo wax ne bu mosaan këram buñ mosaan reero ba buñ mosaan reer ba noppi dañuy fanaane julli di fanaane jàng alxuraan di fanaane joxe ay dog ndax wax nañ ne ab ëttam amutoon reer tëdd di waxtaan wala ngay nekk di waxtaan caaxaan waaye képp koo xam ne reer nga ndax ku yàlla mayoon barke la ndax wax nañ ne ab reeroom dafa daa fees dell waaye xéwal yooyu koy yàlla jox nag ba nga xam ne nit ñi xéwlu nañ ca amu ci kenn ku koy reer di ko sakkoo di ko maanaam di ko def ci leen daal di ko jëmee feneen wax nañ ne buñ mësaan reer ba noppi amul waxtaan ci àdduna kenn ku ne dana la sas ñii mu jox leen tur yàlla ñuy tudd yàlla ñii mu jox leen ñu jàng alxuraan ñii mu jox leen muy naafila moom it mu dem naafila ba wax nañ ne sax bi mu demee ba nga xam ne ndeysaan mag gi xaw naa ñëw sax ci naafila gi wax nañ ne sax ab bant lañ ko defal ni nga xam ne ci lay téye ndi ko di sukkur kon kooku yaakaar naa ci gaa yi yàlla yi kon ñi daal di yee rek borom moom ci nit yàlla yu mag yi suñ Maam Mor borom saab moom ci la bokkoon ñun nag fi ñu dëkk muy maam Thierno Birahim dafa amoon cër bu mag bu mu ko jox ndax moom moo doon seen kilifa loolu yàlla defoon mu nangu ko ndax wax nañ ne waxtu wu ne bu mosaan bay balaa def dara day génne addiyee Maam Mor Jaara jox ko bu ko génnee ba noppi nag door a génne la ci des jamono yi sëñ bi nekk ci géej gi mu jox ko njabootu sëñ bi waaye la muy njëkk a def moom mooy day génne addiyee Maam Mor Jaara ba noppi wax nañ ne itam lu mu mosaan def bala cee def dara ci njaboot gi lu mu mën di doon day dem di soo ci ak Maam Mor Jaara jox ko ndigal mu door ko caa def kon kooku yaakaar naa ne cër boobu nga xam ne moom lañ wax ne askanu Mbàkke day ndaka jekk dañ leen ko xamee mu joxe cër moom joxoon na ko kilifaam gu tedd gu mag googu muy maam Thierno Birahim kon tey jii ñi ngi fàttaliku jëmm ju tedd ju baax nañ ko waxee léegi gaa yi yàlla yi nag bu ñu leen di fàttaliku xëy na mel na ñoom yombut waaye nag ñu jiima roy jiima góorgóorlu rek topp seen i saawo xëy na àgg fañ àggoon moom mënut a yomb waaye nag
buñ nee Maam Mor Jaara la ñuy fàttaliku tey daal am na lu ñu ko war a mën a fàttaliku mooy li ma wax léegi mooy nan fàttaliku bu baax ak mbaax nan fàttaliku ne doon na ab jullikat la woon nañ fàttaliku ne jàngkatu alxuraan la woon nañu fàttali ku mënoon na dimbalee la ndax li ma la wax léegi ne la mbooloo mu bari ñoo daa xewlu ci barabam ci këram kenn xamul ni mu toll kon ku daa joxe ñam la ku daa jàng alxuraan la nitug yàlla ku màgg la woon kon loolu moom nañ ko bàyyi xel ñun ku ci dem yóbbuloo loolu xam ne li ma wax léegi na meloon moom mënoo ko mel waaye nag nga jiima roy góorgóorlu jiima topp seeni saawa Maam Mor Jaara daal ci gaa yi baax yu yàlla yi sëñ Tuubaa mi nga xam ne itam moo woote yoon wi itam am na fu mu ko tegoon foo xam ne ci cër bu mag ak ci kilifteef koo xam ne kii gisuñu kenn koo ko teg foofa ci sa kilifa ndax loolu lañ xamoon ci askanu Mbàkke kon tey jii ñu ngi koy fàttaliku ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla dolli ko ay ngërëmi yàlla suñu borom fa mu nekk ak mboolem njaboot gam fa nekk ak mboolem jullit yëpp nag ak mboolem mbokk yëpp di ñaanal itam sunu mbokk mu tedd mu baax mi sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ci këram lañ ñëw tey da ngeen ma fay fekk muy sama wëlëre ñun ñaar ginnaaw buñ bokkee liñ bokk ba noppi loolu moom mënuñu ko séddoo ñun yàlla moo ñu ko boolee waaye nag ba mu amee nag mbokk gu ne nag dafa am ak jaxasoo dafa am man bi ma nee Touba di jàng mosuñoo tàqalikoo benn yoon maak moom këram fa laa dëkkoon fa laa daa fanaan fa laa daa defee lépp yàlla suñu borom dogalul loolu ci moom muy nit ku baax di borom jikko loolu lañ xam ci moom di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal aw fanam barab bii nga xam tey fi lañ ko fekk tey muy këram gii mu màggale ren jii nga xam ne ren ji fi la ko yàlla dogal mu màggal fi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu sàmm ko fi mag njaboot gi yàlla suñu borom dëgëral ko fi sàmm ko ba dund at yi maamam Maam Mor Jaara dundoon ndax moom itam ni ngeen ko xamee rek gis ngeen ko nit ku baax la koo xam ne kii ilimaan la bokk na fa mu war a bokk jàng na li mu war a jàng xam na li mu war a xam te mi ngi jaar fa tànki maam yi jaaroon kon li ma doon wax léegi ci tànki Maam Mor Jaara yooyee moom mi misaal la ci ndax aju mu jot am na jumaa joo xam ne fii moo fay jiite def fa ay bayaan def fa ay xutba yoo xam ne jullit yëpp ngi ci jariñu kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom mu guddal aw fanam ba fii mu bëgg ak yëpp yàlla suñu borom àggale fa ko ak mboolem njaboot gi yëpp man daal wax dëgg yàlla ni ma la ko waxee léegi sama wëllëre la nit ku baax la loolu laa xam ci moom ndax nit ki moom bu ne nit baax naan dañuy wax ndax say bokk ko wax wala say dëkkandoo ko wax man mbokkam laa xaritam laa dëkkandum laa xam naa ci moom lu bari waaye jikko ji nga xam ne moom nga ko fekk ren bu déwénee boo ko fekkaatee jikko jooju lay mel loolu nag seen blaat dafa waxoon ne boo dee wër nit ku baax nit ko turandoom ki ñu ko tuddee moom kon daal qualité yooyu lañ xam ci moom di ñaan yàlla suñu borom bu déwénee ñun ñëpp yàlla nañ bokk màggali fii yàlla na fi gën a yàlla sotti ay xéewal yàlla nañu yàlla dollil ngërëm sunu maam ju baax ju tedd jooju ak mboolem njaboot gam fa nekk lépp ak mboolem mbokki taalibe yi ñëw ci kër gi yëpp bu déwénee daal ñun ñëpp ci baaxu yàlla suñu borom yàlla nañu fi yàlla teewalewaat te sunu borom defal na tawfiq àdduna ak alaxira ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi ba tey kon noo ngi ci Mbàkke Xewar bisub sëriñ Maam Morum Soxna Jaara bu sa borom Cham fii ci kër imaam sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Moudassou ba tey mbokk yi délégation yi nga xam ne ñoo fi agsi muy mbokk yi muy xarit yi muy wëlëre yi gis ngeen kon jotaay bi nga xam ne kon moom la ñu toog nii ñu war a jox kàddu sëriñ Cheikhouna Lo mi nga xam ne moom it mbokk la xarit la wëlëre ci imaam sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Moudassou moom la ñu bëgg a jébbal kàddu gi ak sëriñ Abo waaw sëriñ Abo mi nga xam ne kon moom surtout sëriñ Abdou Dia Mbacke doyole bu baax a baax xamee nañ ko bu baax Mbacke ñu koy ziare bu baax a baax ci ëttub sëriñ Cheikh Amadou Mbacke sëriñ Chouaïbou ñu koy ziare bu baax kon kaddu sëriñ Cheikhouna Lo la ñuy bëgg a teewlu su ko defee mu yëkkati kàddoom ci bis bi ak borom bis bi waaye itam ëtt bi nga xam ne tey fi la teew muy ci wetu mbokk mu baax mbir sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Moudassou kon sëriñ bi ñu jébbal la kàddu gi incha allah. noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhna Ahmad al Khadim di amaat mbégte bu baax ci teewee bis bii di bisub borom Cham magi mag maam Cheikh Mouhamad Diarra doon koo xam ne dañuy wax ne la dox sa diggante ak naaj wa moom la muy daj mën nga koo bañ a xam waaye mën nga koo itam bañ a yëg mën ngaa dem ba jàpp ne loola nekku fi waaye fekk ma nga fa ni xorom mel ci aw ñam nga xam ne saa bu ëppee wala mu yées rek la ci xel yi di demandoo Cheikh Mouhamad Diarra noonu la demee ci lislaam doon koo xam ne doy na ci rek tegtal Cheikh Mamadou Fadel marsiya bu am solo bi nga xam ne moom la ko defal ci
luy dundal lislaam te mooy xam-xam ak jëfe ko loolu kenn séenu ko ci waxumalaak di ko ca jot mënoon a jaamu yàlla lool daan naafila yu gudd di ko defee alxuraan te loolu doonut lu yomb ñëpp mënuñu ko ñi ko man ñëpp it defuñu ko ñu amaat ci nag leneen te mooy Serigne Cheikh Abdou Lahat mi Serigne Modou Assou jaar ci Maam Mor Soxna moom dafa amoon kóllëre ak bokk gi ak Cheikh Abdoulahi borom dër bi ba ya ñu seq yëpp doonut lu ñu mën a waxtaane lépp ci ëtt waxuma la ak penc te lépp doonoon rek lu rafet doonu bokk moom mi magam Serigne Cheikh Daaru Rahman yoroon ko am ak moom ay njaboot ñu ñaan suñu boroom teg loxo ci njaboot gi ba lépp lu mu bëggoon ñu mën ko eggaleel moom mii nag danoo bokkoon dëkk bokk di jàngandoo muy mbokk mu baax mbokk moo xam ne li ko ñor naka jekk mooy xam-xam ak dëgg ak lu mu xam jéem koo jëfe di doxuk bokk te di ko rafetal moo tax léeg-léeg dem na ba jamono gëje dina am waaye lu gëje am xel yi ak xol yi ñooy ànd de sëñ Abdou Lahad waxoon rek ca mag ma ko gëjoon a gis ba dikk di ko ziyaar si àndaale ab yar mu ne ko loo ci jublu mu ne ko xanaa gëj fi rek mbàkke te warunu ñu bëgg nga jëfandiku ci yaram bi ba mu soob la mu ne ko du ko mat ndax ay mukallaf bu ñu nekkee ci la leen war duñ def saa buñ bëggee gise wala saa buñ bëggee déggante wenn sas rek la ñu am mooy saa yuñ gisee nañu mën a mottali waxtaan wañ tàmbali woon kon nag dañ koy ñaanal Cheikh Abdoul Ahad ñaanal Serigne Cheikh Abdou nga xam ne ni moo tooge jotaayu Serigne Modou Assou ak mbooleem njaboot gi yëpp suñu borom dëgëral ko defal ko wér sàmm njaboot gi ba lii nga xamante ne ñu ngi koy yore ñu àggale ko fu kawe njort rawit fuuf fa ko mag ñi bàyyi woon te noonu rek lay mën a demee ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ne saa yu ay sët nekkee di ndab na bi ci mbir fekk la seeni maam nekkoon muy lu baax bu fekkee ne la ñuy def xëy na yeex na wala diib na danañu ko yokk ñambaas ko ba ñu jot la ca seen mag ña doon def mag ñi daan ko firee ne bu fekkee ne nit da laa tungoom faaw yaa koy sut te mag ña moom ñooy tungoom njaboot gi fañ defoon rek fa la ñuy yem ñu ñëw tàmbalee ca te maam du gor ruuj ab sët di ñëw di ruujaat la ñu doon def metti woon na lool xëy na ñun mënuñu ko waaye bañ ca noppee rek foofu la seen mission yam ko ca toppaat topp ca ba ca ki nga xam ne bu ñëwee moom sóob ko ci gën soq ko keneen ki bu ñëwee fexe bañ mën koo jëfandikoo keneen ki moom da ngay ñëw rek ñu defaral la ndab li taaj la loolu lépp nag ku ko amit waroo fàtte ña nga xam ne ñoo ñu ko may ñoo xam ne dañ daan fu ñu masaan a jëm dañuy dox di nekk ci tool yi di sonn coono yoo xam ne bu doon jamono yii la xel xalaatu ko loolu nag kon mbégte rek lay doon ñaan ñu fekk koy at yu bari di ñaanalaat suñu wajur wi nekk ci biir suñu borom gën koo dëgëral te may ko wér ak tal ak mucc suñu xel daal dafa gën a dal suñu xalit sedd ba li ñuy yéeg mënuñu koo wax ni ñu ko yéegee jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. donc siyaara bokk yu baax yi ñu fi fekk léegi ñu tasee ci sunu kër tasee ci sunu ëtt te mbokk mu baax sëriñ Seexuna Lo daaneel kàddu goo xam ne
kàddu dëgg la goo xam ne tegaat ci ganeen dana xaw a diis ca kay wax waaye lépp sant yàlla rek xam naa ñun lan cey wax mooy ginnaaw bu ñu xamee bokk gi ba noppi di ko dundal te di ko sàmm ni ko mag ñi yore woon tañ bokk la ñu bokk am yaakaar ju wóor ne rafet na njort ci ne du yàqoo ci ñii kon moo waral jataay bi ñëwit fekk nañ fi ay bokk yoo xam ne ay dëkkandoo lañ yoo xam ne day dëggal lii sëriñ Seexuna Lo wax ndax àq dëkkandoo day am nit nag bu ngeen dëkkee bokkee ba noppi dëkk ay at te musu leen atte seenu njaboot su mbokk ñëwee seere ca mbokk moomee lam wax dëgg la loola mooy sëriñ Moustapha Diop mii ku xam sëñ Abdou Lahad xam nga ko ca fa ñu dëkk sëriñ Mbaye Dieng mii ku xam sëñ Abdou Lahad xam nga ko bale ëpp ca ba muy nekk Touba buntu këram toujours moo doon ab waxtaanukaayam sëriñ Xaadim Diop mii di mbokk moo xam ne fuñ fekk bokk yu baax yi fekk ci sunu biir ñu bokk la ñu bokk mu di ko sàmm sëriñ Cheikh Abdou Mbacke sëñ Ibrahima mii moom it kasaalika day dugg ci loolu nag la muy wund mooy sëñ Abdou Lahad dafa def la ko war ndax boo bokkee fu baax ba noppi xam sa bokk sàmm sa bopp xam sa bopp di doxuk bokk boo xewlee bokk yi ñëw loolu moo waral bokki taalibe yii fi teew ci biir ak ñi ne ci kaw ak ñi ne ci suuf njort naa ne genn kàddu googu dong moo leen fi indi muy ak bokk ak rafetal kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ñaanal yàlla sunu boroom lii nga xam ne sam maam ju baax ji sëriñ Maam Moorum Soxna Jaara daf koo yor te di ko séddale te yàlla jaarale ci sa wajuru baaxoo sëriñ Modou Astou yàlla bu la ci kenn ëppale noo ngi sant yàlla bu baax di la waxaat ne kóllëre gi ñu ngi koy jàpp bu baax ñaan yàlla ngeen seereel ñu ne sàmmal yàlla suñu borom sàmmal ñu ko bu mu yàqoo ci noonu rafet nañ njort bu baax ci moom nag ndax lañ xaman ca moom rek daa mel ni moom la nekk Mbàkke gi dafay mel ni tànk ya maamam awan ba sëriñ Xaadim Lo suñu Seexuna Lo mi seere ko léegi loolaa ko indi fii muy jàng ak jàngale ak jiite jaami yàlla yi waxtu yu juróom loolu dafa mel ni bokk na ca la tax mu jóge Touba ñëwaat fii ci ëttu maamam kon day mel ni la maamam jiyan daal sëñ Abdou Lahad ma nga ca kon yàlla na sama borom guddal saw fan yàlla àggale sa yéene ci sëriñ Touba yàlla mi séddale ci kër sa maam ju baax ji cër boo xam ne da nga ko bokk ak bokk yëpp kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax daal mbokk mi daal li mu wax mën nañ caa yem rek waaye fekk cër la te suñu borom a dogal ñu fekke bokk ci moo war tax ñuy wax waaye moom li mu waxan rek doy na sëkk yóbbaal na ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla na sama borom defal dégg ak topp ak jariñu xam naa kon nag kaddu yu mujj ya imaam Serigne Abdou Lahad Mbacke moo ko war a yëkkati muy kaddu yi nga xam ne kon ci la war a tëj jotaay bi incha allahu taala dees na ko bàyyi xel bu baax a baax ba xam incha allah bu ko defee rek ñun ñëpp ñu mën koo bàyyi xel kaddu yi imaam Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Modou Astou incha allah ci kanam tuuti lay doon. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu yendoo doon ci ñaanal ak a fàttaliku kenn ci sun maam yu tedd yu baax yi nga xam ne réew mi dañ leen di ndamoo di leen sagoo ba faw loola nag dara mayu leen ko lu dul seen jëf rekk ci seen diggante ak seen boroom kenn ci ñoom ñooñu nag di nitu yàlla yi nga xam ne ñoom la yàlla méngoo seen mbir muy ay al awliyaau mu di as Seex Muhammad Jaara maam borom saam radiyallahu taala anhu wa nafaxanaa bi barakaatihi amin ñu ko doon fàttaliku tey ci fukki fan ak juróom ci nisfu sawaal muy bis bi nga xam ne ci la feeña jamono
kon nag fàttaliku nitu yàlla dara mënu ca tukkee lu dul yërmandey sun boroom rek yàlla nañu ko ca yàlla defal ak mboolam ñi teew ci bis bi ak ñi yéene woon a ñëw la ca dolli ko it mooy képp ku ormaal xurumi sun boroom amut sikk ci na sun boroom dana la defal aw yiw defal la xéewal defal la ak pay bu ëllëgee kon yooyu nga xam ne fàttaliku nitu yàlla làmb na ci yooyu yëpp ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ko ci ñuy ndokkeel bokk yëpp mboolam ñi fi ñëw jokkalante ñun ay sayaar sant nañ leen gërëm nañ leen ndax nit moom amul lu dul bisam boo ko yëgalee bisam rekk amatul ca sapay waaye koo xeebal bisam itam nag amatul looy mën a def bam saf ko kon nag ñoo ngi leen di safoo ñoom ñëpp te di leen ñaanal sun boroom jéegoy ñëw gi ñu ñëw ak jéegoy dellu gi lépp doon njéggaluk bàkkaar ak yokku yiw ndax kenn ku ne xam na ne kii ñuy defal bés bi am na ko ci diggam ak boroomam amul benn sikki sàkka ci ne lépp lu nit ñaan ci barkeem rekk sun boroom mën na la koo defal ndax jëfal na ko sun boroom jëf joo xam ne mboolam na dund ak moom seere nan ko ci ne jaamukatu yàlla bu mag la woon boroom xam-xam bu mag la woon ku maandu la woon ku sàmm la woon ku doylu la woon ku jàppoon ak njàmburam la te loola lépp dafa bokk ci jikkoy nit ku baax kon daal ñoo ngi ndokkeel jullit ñëpp di ndokkeel a tariqatul muridiya mboolam mbokk yi fun mën a ne rek ñoo ngi ndokkeel ñëpp di ñaan sun borom tabarak wa taala ñu yàgg ko fekke te waxtu wu ñëwee itam sun borom jàpp ndal ñu man cee def xéewal yañu ci def ca nan ko bëgge ñoo ngi ndokkeel bu baax itam kilifa kër gi nga xam ne moo yilif fii yilif kër gële te kër googa ëmb kër yi yëpp muy sëriñ Abdullahi Mbakke moom sëriñ Moodu Astu ñoo ngi koy ndokkeel ci bisub maamam ju tedd ji di ko ci siyaara di ko ci ñaanal moom itam yéena ji mu ci am ak taxawaay bu rafet bii mu ci am ci yokk ko ak yaatal ko sun borom gën ko cee jàppale bu baax boppam ci bëgg a àgg mu àgg fa ak mboolam ñi nga xam ne ñoom la bokkal Seex Moodu Astu Mbàkke ñoo ngi leen di sant daal di leen gërëm di ndokkeel ñëpp di ñaan sun boroom defal ñu ci yiw wu ñu ci séentu rek mu defal ñu ci wu ko ëpp ci sun boroom nam baaxee faye nga xam ne benn bu nekk fukk la cay fay ci lu baax nañu ko fulale noona defal ñu ko noona ñoo ngi sant bokk yi nga xam ne it fi lañ yendu ci liggéey bi di ko jël ci ay image ngir fas yéene koo yaatal ci seen njil li nga xam ne moo lañ fi yebal di Cheikh Mouhamadul Basir Amar ak mboolam bokk yi nga xam ne ñoom la fi yebal ñoo ngi leen di sant di leen gërëm rafetlu nañ taxawaay bi lool ñoo ngi ñaan sun borom tabaaraka wa taala daal yàgg ñu koo fekkeloo te defal ñu ci ngëneel yi ñu ciy sàkku yëpp te yokk leer ak barke ak yërmande ki ñu ko doon defal di sun maam ju tedd dootu di as Seex Muhammad Jaara maam borom saam radiyallahu taala anhu ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa kullu haamin wa antum bi xayrin wa aleykum assalaam wa rahmatullah